ñaanal imam Tijaani Taal ñu ñaanal ko yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna donte nag du tere ñu tiire ci ay leçon war nañu def enquête ñu jàngat lan moo ko rey lan moo ko dugal ci bassin ba ndax dafa dee dugg ca ndax da caa dugg dee yooyu nag dafa laaj ay enquêtes yu xóot a xóot te loolu ñu ngi ñaan nguur gi nañ ci taxaw ñu jéem a xam lan moo tax ñu xëy rek ne gisuñu imam Taal xëyaat rek ne dee na xëy rek ñu ne nuqati nañ ko ma nga woon ca bassin ba ci yan condition la deewee lu ko rey ak lu tax mu dugg foofu avant la wala après la loolu àddina dafa yegg foo xam ne yàlla may nañu ci xam-xam lu tax ñu mën ko xam loolu yàlla moo ñu ko xéewle allama al insana ma lam ya'lam yàlla moo nu may tey doomu aadama yegg na ci xam-xamu àddina foo xam ne loolu yàlla xamal nag ko mën nañu xam nit ku faatu ci ban xaal la nekkoon laata muy faatu ak lan moo ko rey exactement ak ndax laata muy dugg ci ndox mi dee na wala deewul ak ndax ci biir ndox mi la deewee loolu xam-xam baa ngi fi science la te ñépp jàng nañ ko léegi am na fépp kon loolu dañ ko war a topp ba mu leer parce que bu leerul lii dafa garaaw de gis ngeen ñaari militaires yi fi demoon kenn gisu leen ba fii yooyu nag su bëggee bëri ci réew mi dañ koy seetaat xëy rek ñu wan la ay tànku nit ñu ne xamuñu ko leen rey xëy rek ñu wane ay tànku nit yu dee xamuñu ko leen rey zéro enquête xëy ñu ne ñaari militaire dem nañu gendarme militaire kenn ku ñu ne gis nañu néew bi après mais ba léegi kenn xamul lu ko rey kenn ki ba fii nuy waxee kenn gisu ko démb imam Taal mais ëllëg kan la c'est-à-dire loolu mënul continuer foog ñuy xam ñiy rey lu tax ñuy rey ak lan la ñuy reyee parce que nit mënul xëy nii rek dem te kenn xamu ko te xam-xam bii trouvé loolu nekk fi ñu bakk fi loolu lëndëm lay tegtale mooy ay loxo doomu aadama yu leerul dañ ciy nekk souvent moo tax loolu bu leerul ñépp ci danger lañ nekk mooy mën nañu xëy sacrifier nit ku nekk te loolu jëmul kër de loolu bu xasee tàmbali du amati limite damay ragal nag muy dem di dem ba dal ci kilifa goo xam ne kenn mënu ko bàyyi noonu mu jàll ñu commencé di xóotali enquête bakkan boobu du gën a yell nag du gën a yell parce que bakkan la rek de waaw daraja yi mën nañu ëppante waaye bakkan bii dee moom ci yàlla bakkan dong lay atte lu mu doon représenté ci askan wi nag loolu mën nañ ko seetaan c'est-à-dire kon bakkan yi ñoo tolloo ak